mbokki Sénégal mbokki amateur yi le 1er janvier 2025 à l'arène nationale Gaston production moo woote lamb ju rëy Thiatou Daouda Fall Amané l'expérience fera face à la jeunesse Forza Général Malika waaye nag mbokk yi bés boobu mooy première journée clap Gaston production ci atum 2025 ñàkk jariñu moo fay jàkkaarloo ak Bébé Guy Ambouras dina fa jàkkaarloo ak Ibo T-Max jàkkaarloo fa ak Petit Niang Sey Jambar jàkkaarloo fa ak Bébé Talla waaye mbokk yi combat préliminaire yi am ci bés boobu bokk na ci Cikiri Thiacho Ada Fass numéro 2 1 giga ak Yam Caatu Tëngéej jàkkaarloo fa ak bu jeexee rek jeex na Gora Ñagas dina fa jàkkaarloo ak Caatu Borom Daar entrée supporter 3000 francs annexe loge 10 000 francs loge officielle 30 000 francs mbokk yi nag lamb ji en direct ngeen koy am fii ci Sénégal sur la télévision nationale la RTS 1 waa diaspora bi nag live pay-per-view ngeen mën a am ci seen affiche point 9,99 € donc sponsor leader 1xBet lait Alip chocolat Delia huile Kadi riz Royal Prestige Distingo restaurant Lucalo dibiteri Uba kon gars yi rendez-vous baa ngi noonu jour de l'an 1er janvier 2025 ci arène nationale ñu ànd ci ak Gaston production waajur ji jigéen yàlla fi yàlla bàyyi ba si kanam di ñaanal sama waajur ju góor fu mu tëdd yàlla suufee si kaw di nuyu monde entier yëpp di nuyuwaat monde entier yëpp di nuyu waa Géejawaay di nuyuwaat waa Géejawaay bu baax a baax a baax a baax di nuyu waa écurie Mor Fadam di jël nuyoo bi di ko teg sama loxo père Mawa di ñaanal suma papa père Mor Fadam fu mu tëdd yàlla suufee si kawam di ñaanal suma xarit suma doomu nday Lamine Ndiaye maa ngi koy ñaanal fu mu tëdd yàlla suufee si kawam bu baax a baax a baax di ñaanal suma papa père Alain yàlla suñu borom fëgg boppam ba mu jugaat nekkaat ci li mu nekkoon di woo sama papa di ko nuyu bu baax a baax Jey Sène di ko ne suma doomam moo aye maa nekk doomu Géejawaay bu baax surtout jaxaay di ko ne dañoo teg loxo point de presse lañ woote programme woon ko def ñu ko dara dañ ko def nii rek pour woon gaay ka su ko programme woon niveau bi dina ëpp nii le 1er janvier di ci woo nag waa Géejawaay mais di nga woote Bébé Guy gi mais balaa ngay woote dama bëgg nga ñëw ci bis bi parce que da ngay bëre bis boo xam ne histoire da koy bind muy bis boo xam ne bis bu am solo la sa carrière keroog ba ma la jël see wax naa la ko nga dugg ci kalaaf bi nga dugg wax naa la ko kalaaf bi yaa ngi ci biir sa premier combat sa diggante yaa ñàkk jariñu la Petit Niang mi ngi ci biir T-Max mi ngi ci biir Ibo bu Kër Mbaye Fall mi ngi ci biir Ambouras mi ngi ci biir Bébé Talla mi ngi ci biir ki nga xam ne moom mooy Sey Jambar mi ngi ci biir ñu tirage nga am ki nga xam ne moom mooy ñàkk jariñu moom nag nee na biir yooyu bu du woon kalaaf yi yéen ñaar du ngeen daje lamb boolewu leen te bis ba di nga xam ne lamb boolewu leen ñëwul ci loolu. waaw di nuyuwaat ñi nga xamante ne ñoo sonn ci bés bi nii mooy waa Géejawaay waa Jaxaay ñi may àndal nii waa C9 Géejawaay gi yëpp marché Njaareem bi yëpp su ma limee damay juum waa Baylaay comico tableau Sëñ Saalum jamono notaire marché bu bees su ma limee daal notaire su ma limee damay juum dina di nuyu bu baax a baax di leen wax rendez-vous le 1er janvier. le 1er janvier dañoo jëli sa adversaire mu def open press nee na bii du yooyu bu la jàppee le 1er da lay duma da lay daan moom moo wax loolu moom ñàkk jariñ waaw moom am na ci droit def open press bëggal koñam mais gis nga open press boobu mu def feetam fa la jeexee le 1er maay zible ci kàttu yàlla suñu borom. mais moom dañ ko dégg mu ne bu du woon ak kalaaf yi yéen ñaar bi ngeen bëre kalaaf yi moom moo leen ko. non bii du ñëw du ma ñoom te mbëru ma fonto bilaahi man ak moom arbitre sifflé ma daan ko ñibbi si Géejawaay loolu laa sekk ak moom grand frère la dama koy jox cër mais bu arbitre sifflé cër bi jeex na tàkk nañ jaafu bi ñëw ab ko nañ jàpp di ko fuur di papa mais ñu gis ñàkk jariñu mbër la boo xam ne du def lu wóorul mbër la boo xam ne lu muy def da koy teg ci code tey ngay bëreeg mbër bu mel noonu lan lay def ci yow. waaw man ak moom mooy li ma la wax ku juum daanu te fu mu taxaw dama koy jëli ci kàttum yàlla suñu borom baaxam te xale laa ndam li day ñëw Géejawaay du ma tiit du ma ragal te du ma dellu ginnaaw. le fait que nga dugg ci kalaaf bi ñu tirage ñu ne Bébé Guy gi ak ki nga xam ne moom mooy ñàkk jariñu lan la def ci yow. non loolu deful si man dara galaa bi gis nga comme ni ma la waxee ba ma fi duggee sama xel xam nga si kenn njëkk a dem suma papa Jey Sène ak Alpha Ba Baboy aw ma kenn ñu dul ñoom Baboy maa ngi koy woowaat ñu ngi may taxaw bu baax ba maa ngi koy woo mu jàppale sama gars yi pour ñu am billet dem sax problème mu bloc billet laa am ñàkk a jàppale moo tax ma def point de presse kese
mais su ma amoon jàppale terrain Jaxaay ñëpp xam nañ ñu mu toll yàgg naa woote mu fay fees comme damay woote waat foofu. di nga woote mais da nga dugg ci kalaaf bi ciy dugg avant nga am combat sa combat jafe woon na nga dugg ci kalaaf bi est-ce que xam nga kalaaf bi fu la mën a yóbbu. waaw kalaaf bi wax dëgg fa yàlla xam naa fu ma mën a yóbbu te dinaa wane ful ak fayda pour ak jom pour àgg fa parce que ba ma duggee ci làmb ba tey damay bëgg a bëre làmb direct làmb jànk pour toll fii mbër yi ma daan toll ba raw leen comme xam nga ni man su ma daanee mbër mu nekk sama kaw du sama yaafuus ñàkk jàppale la mais bu dee ful ak fayda ndaanaan maa leen ko ëppale fuuf gën leen nekk der ci biir géew lu leer laa la moo tax damay jaayante sama bakkan laay tayle si làmb ji daan ba pare génn ñàkk bakkan du dara si man foog ma def ko. mais sa adversaire nee na li nga foog amul de yaa ngi wax rek ci réseaux sociaux yi. non moom supporter am lay nax wax dëgg fa yàlla mais ñi nga xamante ne chaque 17 heures dañuy ñëw taxaw fii di seetaan Bébé Gouy Gui xam nañ ni du ma leen nax su ma simbeekoo dinañ xam ne xale bi liggéey na lu wóor lu am doole lu pire laa andi. billah damay simbeeku rek ñëpp xam ne lamb jeex na waxtuma la ñu leetoo. bis bi Géejawaay am ci ñaari mbër yu ciy bëri démb déglu na Caatu Daara Fall mu ne da ngay ñëw jël jox. waaw loolu dafa leer Caat sama cheikh la sama doomu nday la waaw Caat man maay daan ma xamal la dara nga dégg. mooy lan man dama ne dootuma jaalati si yàlli mbër mais billaahi damay daan jaar si yàlli Caat ndax sama xarit la sama doomu ndey la ndax dama koy yéene ndam te ndam li bu nekkee benn yàlla ko yàlla may. pour wax la loolu kon sama xol dara nekku si bu nekkee benn ndam la ñu war am le 1er janvier yàlla ko yàlla jox Caat. mais est-ce que Bébé Gouy Gui mës a bëri ci bis bu toll nii. waaw mais ko Bébé Gouy Gui ba muy bëreeg Caat R5 Aliou Seye moo bëri grand combat yàgg naa bëri bés yu mag. mais bis bi jour la boo xam ne histoire koy non bés la rek man bés du ma jaaxal parce que safara ngi du ma bàyyi ma fen topp nañ si ginnaaw Sakho Dior topp nañ si ginnaaw Gouy Gui kon bés amul lu muy rëy ba jaaxal Bébé Gouy Gui mbapat laa ko jàppee barki Yeesu Krista laa la waatal mbapat laa ko jàppee te damay mbapat ak moom du ma geer ak moom damay mbapat ak moom. Kalaaf laaj na expérience bi ci dugg laaj na seen. njaagoy day naan kootiis bu dee kiriyoon dañ ne un bocado un song togu tooja keek u misti njëga ci la ko ñu ko ray njërinul kooting te ka gaañaaru kam ko ciisi Kalaaf nga dugg ci biir Kalaaf première fois Bébé Gouy Gui dugg ci Kalaaf est-ce que laaj nga sa ay mag yi jaaroon ci Kalaaf. waaw jaar nañ fa ñun ñëpp te woor nañ grand frère yi taalal nañ leen loxo conseillé nañu waaw démb rek lañ mujjee waxtaan ak Aziz Pambay te xam nga ci écurie bi la nekk Aziz Pambay lu mu yéeneel boppam lu ko raw la yéeneel doomu aadama Mbaye Tine chaque jour fii la nekk sama grand safara ngi amul coono biñ ma tegul comme yàlla suñu borom fay ñu coono boobu. Eumeu Sène junior maa ngi juum sax Mao junior coono bi ñu teg sama coach sa ngir du ma may jaam su ma tëddee nelaw xaw a bidandi sax daf may woo su ma yéexee mooy ñëw ba gaale xanaa doo entraîné man ne ko Mao yow xobee nga torop sama coach ngir yàlla doo ma bàyyi sama dalu ndax entraînement kese te bu fekkente ne entraînement kese mooy tax nga am ndam arène nationale fii man daan naa ñàkk bi yàgg. non du classe bi de. man nee naa la couronne bi moo tax ma dugg ci lamb dugg ci lamb si ndax ñàkk fayda de. non ñàkk lamb ñu boole nii dal jàll la rek. waaw damay ñëw faxas ko dem sama yoon moom taxumaa jug. minimiser wu ma ko xeebu ma ko bés du tuuti te li nekk sama ginnaaw du ma leen ñàkkal fay nag di taxaw ci biir stade di yëpp ñi war a nekk si kaw ñi nga xamante ne seen i juróom seen fukki dërëm parce que maa ngi jooy jàppale boobu lee mënu ma ko am ñii lu ñu defar rek ñoom ñoo ko génneel seen bopp comme ful ak fayda moo tax ma rey sama bopp ci 3 séances pour daan ñàkk jël galaa bi bàyyiwuma dara am dégalu ma laa bi ji mbapat laa ko defee xalaatuma ko sax. mais ñàkk jariñu dafa wax benn wax dane boo laajoon sa ay mag ñi nga xam ne jaar nañ foofu yow doo dugg foofu
nee na am na fu mu jaar ak ñoom. su may mag samay mag lañ. bii du yooyu. wala mais am na ñu ci jaarale. bii du yooyu. xam nga yooyu daan fii écrit Mor Fadam. Pambay. barki yàlla. top 5. samay course dañuy toog fi ma ne leen Pambay mbayti ñoo ma jàngal bëri maa leen dàkk parce que dama jël si Pambay jël si mbayti jël si Safara. Mao Junior ma jël si moom jël si Fadam dama koo dajale 50 cent bàyyi na bëri di bi kañ day takk ngeen mu ndax bébé guy gi comme ñàkk mënul 10 ba gën a gën a 10 Mao Junior mënul ci man dërëm su ma ko jàppee lamb jeex. nee na ndax sa turandoo jëloo ci moom dara. non sama turandoor déggalu ma la wax kooku dama koy ñaanal jàmm gudd fan wér gu yaram gis nga buur su nekkee si nguur dëgg bu demee bay jeexal si ay njabootam saa bu leen xoolee jàkk dina xam ni kan moo may doonu te loolu yàlla da koo def ku bëgg ku bañ man la suñu borom fal comme na ñëpp ànd ak ma si kàttanu yàlla suñu borom guy gi ci doomam yëpp man la fal. ban taxawaay la am ci combat bi sa diggante ak ñax. comme ni mu daan def si man rek conseil ma fu mu mën a dugg pour jàppale ma mu ngi dugg pour jàppale ma di ko ñaanal jaamu rek waaw. mais ñax jarañu nee na bu dee bëree tolloo ko fii moo la ko dàq fuuf te bu ngeen xeexee mu dóor la. damaa xam ni bëree naa fi combat boo xam ne reporter daa reporter ba juum te mënu ma dellu ci reporter boobu parce que li mu reporter li mu juumee moo garaaw te damay ragal yéen ñii ngeen di reporter sama combat ak ñàkk juum. da leen di bett parce que gis ngeen yaramu jaan nu mu mel yéen xam ngeen ko si man du ma jàpp taxaw de te arbitre du sifflé ma taxaw benn placé bu dalee sama kaw ma daan ko jëli bu rëy te bu xaaree ma dal ci kawam dama ko yéen bas ko doon suuf. bu gën a métti bu passé na lu gën a garaaw bu fekkente ne moom jàmbaar la bañkat la combat bi dina neex te dina yàgg. dina mel ni yàgg kaw si ñoom. bu dee jàmbaar la ndax man bañkat laa du ma bàyyi mu sedd te du ma encaissé coup di tëdd xool fu may tëdd wala du ma génn saako ya non du ma ko def mais bu fekkente ne jàmbaar la laa mu ju neex ngeen di gis am jóob andul jóob jox ma 1000 francs ma wécci ko ma jox ko 2000 mu wécci ma bilaahi kii mooy Lambo bis bi xam nga lu la ci xaar. waaw bis bi li ma ci xaar mooy ndam rek ndam laa seek ak ñoom victoire rek écurie Mor Fadam dama bëgg a sigil écurie Mor Fadam kii barki Yeesu Krista kii dafa sonn te fii laa koy waxee bëgguma koo wax njaago laa taalibe Yeesu Krista laa mais coach si nekk équipe Mor Fadam ñëpp laa yéene yóbbu màkk te xaalisu làmb laa ko bëggee macha allah bu fekkente ne loolu yéene woo ma ko wala nangu du am yàlla bu ñu suñu borom may galaa macha allah lu nekk sama xol lu ma bëgg a def la waaw amin macha allah ayca bu la neexee mën ngaa gërëm. waaw gërëm bi mooy jaxaay bi avant maa gërëm sax man du bay ci nji ba njàpp tout ni mais ba si aboko Guinée Bissau ba bu kayu ba bu teer coolam bu ndici kan cungu ci ñeru ci ni ma yaaraar i pour karo bokku bilingu tout ma tuuri ñaani même si bo famille am si aboko Guinée Bissau Ziguinchor Casamance Ndema Ndiakou man du tout ba bi ko juraare sur ba bëgg ma ndey tout ci mecci ñaana pour ka yàcc koy ñaam moo bi bari no juraare ka njiga ñaaru kam Ndema Ndiakou tout ba bu kayo ndu wagi tim ne ma yaaraar ba bëgg ma ndey ba coow ba ñaam bu ñaangay bu la wacc ci beebi tout ka ci ni ñu ko ruy ka tim kayo rinki ñu ko jëkku loolu mënu ma ko tekki moom rek moo ko dégg. ayca Fallou naal foog ma yóbbu leen Guinée Bissau bàyyi leen ba ma jël kalaay waaw ayca santal gërëm. waaw nañ jaafu mi mooy yaa ma gën a xam góor bu dëgër te ës mooy nañ jaafu yaa ma gën a xam maa ngi woo waa Géejawaay gi yëpp waa Géejawaay gi maa ngi woo waa Géejawaay bu baax a baax a baax a baax Fallou balaa maa gërëm damaa bëggoon nga may sama père moom ñaari kàddu yi muy wax si bébé guy yi ak woote ñi war a taxaw waa Géejawaay surtout ñun jeunes yi dañoo soxla jàppale bu baax a baax a baax macha allah mënul ñàkk.